xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Salma Ibrahima Fall di ak journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci procès bi nga xam ne moom lañ namba daal di amal ci diggante Mame Mbaye Niang ak premier ministre bii di Ousmane Sonko suba ci réew mii di Sénégal si li ni mel kii di Salma Ibrahima Fall ne ginnaaw ba njëkkoon a jël ay daan daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko ci premier procès bu jaaroon ci diggante moom ak kookee di Mame Mbaye Niang daal di jël juróom benn weeru kaso yu mu du tëdd kaso ak 200 millions de francs d'amende daal di koy teg ci ndoddam ne daan boobee ginnaaw bu avocat premier ministre bii di Ousmane Sonko amale woon appel biir Cour suprême ngir ñu daal di kase ndogal loole ñu jëloon daal di koy teg seen ndodd client bi ne waa Cour suprême malgré lu avocat wu Ousmane Sonko yi dugaloon akup exception d'inconstitutionnalité daal di xamal sénégalais yi que ne képp ku fi yore ay fonds publics bu fekkee ne da nga cee amal ay njuuj njaaj nit daal di la ciy dénoncé kenn waru laa tëdd daal di la ciy tëj kaso li ni mel teewul woon waa Cour suprême dëggaloon daan yi nga xam ne moom lañ jëloon daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko ne sëgëm nag avocat wu Ousmane Sonko yi daal dinañuy dugal akub rabat d'arrêt ba si li ni mel ñu namu cee sukkandiku suba ngir daal di àttewaat procès boobee ne lu leer ba am moom mooy que ne waa Cour suprême buñ dëggalaatee daan yi nga xam ne moom lañ teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko dinañ daal di juraat akub ngandam polémique ci réewu Sénégal ndax ne lu ñu ëpp ci Sénégalais yi d'accorduñ ci ndogal loole ñu jëloon waaye tamit ne waa Cour suprême bu fekkee ne dañoo daal di dàq ndogal loolee nga xam ne moom lañ jëloon daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko ne lu leer ba am moom mooy que ne kon Cour suprême dina daal di wéddi boppam ndax ne moom moo dëggaloon daan boobee ba noppi donc bu ko daaxaatee dina daal di weddiwaat boppam. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.